mais ëllëg nit na nga sóor bis di nga dee ñu takk la ba nga dëgër yeew la. jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq ci ñaanal ñi tëdd ci lal hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla leen yàlla libéré maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu bépp néew jullit yàlla même yërmande yàlla na yàlla yeetal yërmandeem ci ñoom Aïcha contentement lay doon toujours rek ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen di nuyu kilifa diine kilifa aada waaye di nuyu njabootu làmb tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Yoff toog fekk saltige bu mag bi muy borom dëkk ñaari dëkk yi borom Yoff ak fi nga xamante ni nii mooy Joal macha allah ñu ngi koy gis ci làmb ji mais di ko gis ci yeneen tey ñu war a waxtaanee li nga xamante ni mooy combat yi nekk suñu kanam waaye waxtaanee li nga xamante ni mooy xam-xam waxtaanee jëlang waxtaanee yu doy waar yi nga xamante ni da koy faral di indi ci li nga xam ne mooy làmb xale yi nga xamante ni mi ngi topp seen carrière di leen jàppale ñu waxtaanee ko rek Cheikh maa ngi lay nuyu bu baax di leen. waaw ñu ngi lay fay ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi di sant suñuy ñaari waajur di gërëm waa Joal Fadiouth di gërëm waa Yoff di gërëm waa Mbour di gërëm waa monde entier képp koo xam ne da ngay dégg turu Cheikh di ko bëggee rek maa ngi lay siyaar bu baax di gërëm tamit sama dëkk waa Palmarin tamit maa ngi leen siyaar bu baax di gërëm monde entier quoi di gërëm ahlu bayti rasul bi yëpp di ñaanal suñu xalifa bii toog. macha allah am na solo ginnaaw bu ñu nuyonteeg mbokk internet yi ba pare damay ñëw ci li nga xamante ni mooy yëngal dëkk bi muy combat Siteu ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye war a jëm ci le 20 gis nañ seen première face à face nu mu demee woon ñu gis combat bi ni mu demee woon du am dina am ba tey ñu ne dina am ñu defaat seen deuxième face à face démb gis nga fi nga xam ne ñaari mbër yi ni lañ yëngalee 2STV. waaw combat bi ñu doon naan day am wala du am bett na ñëpp mais bettul Siteu. waaw parce que Siteu si jëmi boppam moom xam na ni combat bi day am waaw nit ñi la bett quoi xam nga benn jour maa ñëw combat mbir mi estat ma neen sëriñ xanaa bi ñuy seet gisuñu combat bi ndax day am wala du am quoi ay wax laa leen doon wax yaakaar naa dañ ciy teg xaw ma 2 jours 3 si lañ ne kii bi degré bi wàcc na combat bi day am kon ñi nga xam ne ñun combat bettuñu waaw parce que gars yi dama bëgg ñu xam ne Siteu du mbër boo xam ne day làmbatu Siteu li muy làmb da koo daj waaw Siteu li muy làmb daf koo daj quoi moo tax man bu ma gisee yenn nit ñi ñuy xuus si Siteu di wax si Siteu yenn yi man ay ree lañ may def waaw parce que Siteu du mbër yooyu nga xam ne tey ay mbëri koñ la bagage yi koñ lañu yor Siteu mbëri dëkk la Siteu ay dëkk ñoo koy ngemb waaw kooku mbëru ay pénc la waaw kon kooku du mbër bu ndaw mu neex nit ñi nag mu naqari leen. mais ñu gis Siteu ak nga xamante ni mooy Lac de Guiers demeewul noonu Siteu ñëw ak digganteem ak Modou Lo ñu ne séeréer si yëpp ñu ci ginnaawam di ko sotle digganteem ak Balla Gaye sentiruñu loolu nga ni mbëru dëkk la na Siteu yi dañoo bàyyi seen loxo wala. waaw Siteu déggoo ma de ñi nga xam ne tey deretu séeréer mooy daw seen yaram dëgg. heure bu Siteu amee combat dañ koy jàppale Siteu ñëw si ñoom ak mu bañ a ñëw si ñoom waaw parce que ñun Siteu ñun ñëpp dañoo sigil si côté yëpp nag waaw Siteu dañoo sigil ci côté yëpp te naa la xamal ñaar de ñi naan Siteu matul guy dañoo xamul rek Siteu du mbër yooyu de du mbër yi nga xam ne nii mooy loolu moo tax comme nit ñi ñuy def ni ko yàlla li yàlla namm ci moom li mu dogal ci moom ñu ànd ak dogal boobu waaw. mais digganteem ak Modou Lo doon ngeen xaar couronne parce que gis nañ sot bi nga xamante ne ba nee nañ sax attaqué nañ Modou Lo ci li nga xamante ne mooy mystique et tout te indiwul li nga xam ne mooy couronne bi da leen si génn donc foofu. non Siteu combat boobu dafa am ndam Sénégal gëpp a ko wax. combat bi avant combat bi dugg naa ci benn live ay dara ay sëriñ yu bari du ma tudd seen tur ñuy tarara di wax. joxe seeni site ma ne yéen ñëpp mënoo leen a gis waaw comme li may wax rek Ndakaar foog ñu xoolaat toogaay bi quoi Ndakaar foog ñu xoolaat toogaay bi waaw parce que alal neex na nga koy am wax yomb na mais ëllëg nit na nga sóor bis di nga dee ñu takk la ba nga dëgër yeew la kon nit lépp looy wax sa làmmañ rek da nga ko war a xoolaat ko. parce que làmb yi ngay gis ni mbëri mag yi lu si nit di wax dee koy xool di ko xoolaat. daa bari folklore. waaw yow
ñi ngay gis fii nii ñuy ñëw di accompagner mbëri nii jariñu ñu mbëri tous xam nga la leen mbëri téye noonu soo biis xam mbër sëriñam bi mu gën a yaakaar saa bu ko gisee télé muy wax mu pare ci moom. lu tax loolu. waaw parce que làmb néegu biir la du néegu biti làmb mbiru seytaane la dama ne la koo gis muy tarare yorul seytaane waaw te bala nga xam ne làmb seytaane la ñetti fanu làmb combat des 3 jours si ngay xam. combat de ces 3 jours la ñu war a téye làmb wala la ñu war a téye adversaire wala ci nga war a am làmb ji wala. waaw làmb comme boo gisee ñu ne la mbiru seytaane la parce que tey doomu aadama bu dee nekk xelam li mu bëgg a def daf koy def mais bu nekkul ak xelam li mu bëgg a def du ko def te yaakaar naa ni gis nga mbër bu daanu dem ba këram taal teleem xam ne li ko daaneel nii daanu ko contact nga xam ne làmb kon am na leneen lu ci nekk léegi problème bi mooy tey làmb léeg-léeg ma gis sëriñ yoo xam ne ñuy jël benn xeet di ko defal benn tegtal da ngay xam ne kii moomul tegtal bii ba ci soow mbër mi ñuy tuural meew ak mbër moo xam ne mais léegi tey làmb bi da ngay gis ne tey xam nga lan moo ci am da ngay gis mbër génne def benn tegtal bi sëriñ copier ko waaw te mbër lii dëgëral mbër ak liy def mbër mi nii loolu nawet lañ koy liggéey période bii nii. dinaa ñëw ci lu tax ñu naan mbër mu mag bu daanoo nawet saison am day yàqu mais damay ñëw ci nga xam ne mooy Balla Gaye 2 mystiquement. Balla Gaye champion la boo xam ne tey moom dafa juddu ci ëttu làmb aussi. bu ko sëriñ naxee moom la neex quoi waaw parce que yàgg naa dem ci sëriñ di jëflanteeg façon sëriñ bu nekk waaw moom it ay mbiram neexul waaw neexul a jëflanteel parce que tey ñoom mbiru sarax duñ koy négliger waaw mais dañ koy wax ne que am na combat waaw kii yalmin bi la dajal waaw ki nga xam ne tey matul woon 75 kilos tey mu dem ba doy ni ñoom bari ñoo xam ne nanguluñ ko te dama bëgg àdduna combat bu jàllee nit ñi dañ nangul Siteu xam ko mooy Siteu te dañ ko war a nangul quoi. su daanee wala su daanee. bu combat bi bu daanee. si la ko Sénégal gëpp di nangul si la ñuy xam kan mooy Siteu. mais est-ce que daan Balla Gaye yomb. daan Balla Gaye yomb na kay. yomb na. waaw Siteu xam nga Siteu àdduna bi la du Siteu séeréer yi kase. Siteu fépp fu xeet bu nekk ci àdduna Siteu am na fa sëriñ te ñëpp dañ koy ñaanal ngir lan ngir mbaaxam Siteu open press bii passé bi mu ko defee jonwaar si lañ defar yoon bi fan yi lañ ko émigré te bari na ci mbër yoo xam ne tey bi ñuy ànd ak seen nit yi démb bi leen làmb fayee ñu jekku dañ leen a wan ginnaaw waaw mbaax ci nit lay ne si jikko avant tout même pas mbër Siteu maanaam Siteu xolam rek bu ko sunu borom fayee defe naa ne dara ci àdduna du ko ñàkk parce que li gën a jafe ci nit la ko sunu borom may def ta du wax Siteu ñi may dégg ñu naan Siteu da leen a defal Siteu ñi muy defal waxu ko du jeex man Siteu bi ma koy jàppale booba dama ko doon jàppale te xamantewuñu dañuy gisante rek Siteu bi mu xamee ni man dama koy jàppale Siteu dafa jël téléphone am woo ma wax ci man lu rafet boobu ba tey si laa fasanteeg moom kóllëre te faseenoo ma ko fecc Siteu combat bu ko amee man xaaruma si ñu jox ma xaalis xaaruma ñu jox ma 100 francs bu dee am na combat rek damay commencer jël sama ñaxa di ko ci def waaw parce que Siteu gor la de dama gis ay nit yoo xam ne Siteu da leen a guddigal bëccëgal leen te ñooñ duñ Dakar nekkuñu Dakar nekkoon ci ay situation yoo xam ne tey buñ demee ba baax mel nee na ni Siteu moo tax Siteu du nit ku bon man xam naa ay nit yoo xam ne tey dañ doon def ñaaw téef nekkuñu Dakar mais Siteu moo tax ñu génn ci loolu Siteu moo tax ñu tuub ba tey ji yor seeni gaal di nappi di teer di am di bokk ak seen ak njaboot te lañ leen doon tëj di leen tijj mais nit ki nag li ko sunu borom mooñaaleel def ko ci moom yow nit ki da nga ko koy nangul Siteu du nit ku bon làmmañ bi moo mel noonu Siteu ñaan Siteu day mandi day def dara Siteu yaayam du xoola yaay Siteu dafa juddu foo xam ne jonwaar ñoo joor côté yooyu ku fa juddoo mënoo doon nit ku yées
parce que dëkk yooyu bokk na ci dëkk yoo xam ne tey bu ñu doon wër diine Sénégal fii bokk nañ ñi nga xam ne ñu ëpp diine dëkk yi ma lay wax noonu diine duñ ko caaxaanee kon Siteu dafa judd foo xam ne tey jii nii sañul bon bu bonee ñu laajte ko mais tey pourquoi ñu koy xoolee yenn bët yi koo gis mu naan Siteu mandari la tey te li ñuy wax si Siteu xamaluñ Siteu dara. est-ce que du jàmm gën bi mu dëkk. jàmm gën ay nit ñi baax ñoo fa dëkk ay nit ñu baax ay nit ñu am gëm-gëm am patience doon benn. comme dañ leen a étiqueté jàmm gën dafa bëri ay bandi jàmm gën dafa bëri ay lii dafa bëri ay laa est-ce que du looloo tax Siteu xale yëpp ko bëgg. waaw xam nga nit loo seetlu ci moom loolu ngay gis ci moom te jàmm gën day ëtt boo xam ne du ñu xeeb nit maanaam boo fa ñëwee bu la fa óoru lekk fekkee da ngay lekk bu la fa óoru naan da ngay ñëw bokk léegi nag nit kuy ñëw tey di la fekk si mënoo wax ne kii nii la mel mënoo wax kii nii la mel xam nga aussi tamit yàlla may leen tur ñu doon ay nit yoo xam ne dañoo siw te ñoom ñëpp buñ ñëwee di bootu ci ginnaaw Siteu kan lay beddi. mbër dafa jaboot macha allah mais damay ñëw ci li nga xamante ni mooy Liss Ndiago ak Ada Fass mais balaa may ñëw ci Liss Ndiago ak Ada Fass yi nga xamante ni mooy seet ñaata façon seet la ki nga xamante ni mooy seex di seet ak nan la koy seet. waaw xam-xam moom man mën naa seetal nit sans sax nga wax ma dara ma gis la nii wax la li nekk ci yow man nit bu ma la musee liggéeyal benn yoon nga ne nga génn sa gémmañ nga ne dénk naa la sama bopp dama lay géntal loo xam ne nii ma la ko waxee yow da nga yaakaar da ngay tiit. man am na nit yoo xam ne ñu ngi bitim réew barke Seydina Limaamul Mahdiw may jëflanteex ñoom ay kilifa yu mag bi may jëflante ak ñoom saa ma wax leen dara dañuy yaakaar ni nit moo ma koy wax ndax sama gis waaw parce que man sama gis raxul tappale raxul folklore raxul fen gis nga fi nga toog nii am na zéru Sénégal bu mag toog na fii daaw bi muy signé fii la toog sëriñ yi bari yoo xam ne ñu ngi ci internet bi lekk xaalisam ay millions ma war a dem 15 août Palmarin ñu yebal ka ci man mu ñëw fii bi mu ñëwee ci man ne ma bi da maa ngi waxaax benn agence ñoo xam ne tey ñoo ma war a jël quoi mais affaire yi d'accord aguñu ma liggéeyal ko ci loolu mu ne ma ñaata nga may fayeku ma ne ko temps nga may fay mu ne ma ndax man nga ma kaa garanti ma ne ko téyel sa xaalis ma liggéey la maa jënd li may jënd sama xaalis samay sarax mu bañ ma déedéet mu ñibbi bàyyil ma fi xaalis ma këmpa ko sànnil ko ci otom 4 jours lañ ci teg barke Seydina Limaamu mu fekk ma Palmarin ma ne ma foo nekk fekk si ma ba Palmarin yàpp ma si otam fay waññal ma sama xaalis ba mat te boole ma yeneeni kilifa kon xam-xam du question ni da ngay wax fii koo fi defal mu gis moom mooy jël sa numéro jox ko nit ci sutura mais toog di wax ne ay dama man lii dama def lii te loolu yëpp sa xam-xam leer xaaji maaraab dañoo tëj seen commentaire yow maaraab bu toog suba ba ngoon di live non waa dëkk bi seet siw ñu la buñ la seet si woon doo live waaw parce que ñi si biti ngay convaincre parce que ñooñu muusuñu ngay wane di dugal ay affaires yi garaaw mais ñi nga dëkkal kase ñoo la war a fay ba wis la parce que ñoom am nañ ay soxla te saa bu ñu xëyee si yow lañ war a ñëw kon ñiy jógee dëkk sax bu ñëwee dañoo war a tardé moo tax man bu ma gisee sëriñ comme mu toog di wax nii boroom xam-xam du xeexu làmmañ xeexu suuf lay xeex. macha allah am na solo en tout cas bëri na ci de gars yi nga xam ne ci folklore beeg yooyu mais ñi nga xamante ni dañoo nekk ci ay rab est-ce que Cheikh dina ci faj sa yi nga xamante ni mooy wàllum noob day tas ak yooyu wala Cheikh ci làmb ka sa non man li ma laaj noonu rab laaj nga ma lu ma sawar loo xam ne diggante Ndakaaru fii ak Ngor sëy bari kii tey yàlla ak man ak takk man mbëri làmb yi man du ma takk nit mooy loolu de man ragal laa mënul jàppale mais nga ñime man damay yóbbu mbër tournoi premier tour ba 2e tour nga jël làmb àdduna ñëpp xam nañ ma ñëpp a ma nangul sunu zone bi ñëpp man dama lay drapeau dama koy xool ne la day premier tour 2e tour da ngay daanu nga forcé dem daanu nga dem a sëriñ temps moo ma ne ma dem ma ne da ngay daanu man bëri ma samp ren ñëpp am ay nag dama ne wax ko mbër bu ma samp amoo drapeau ñëwal ma delloo la sa xaalis
mbëri ma samp yëpp sama guy dama fa daaj ay mbëri dul jeex ma la fa yóbboo dama naan kii mbër diw la diw temps ko làmb dama ko man ak mbiru xas-xas loo xëccoo man bi ma dalee wax ci làmb day tey muy am combat da doon am ma koy fooyee bi ma nee sama waajur moo ma oo si néeg ne ma bàyyi li ngay def nii côté sunu zone bi ñëpp ma xam ñëpp koo wax seex bu Mamadi Ndiaye wala nga ne seex mu ne la xam naa seex avant may ñaan yàlla dama mayoon coow mayoon ma fulla may ma fayda du ma wax góor di ko dindi xanaa jigéen góor du ko dindi de boo tax dama naan tàppet laa mënul jëflanteel xam nga bari na ci ñoo xam ne tey dañuy liggéey ci wàllu diggante noot gis nga nit bala nga koy takk danga koy seet ba pare gis nga tey yàlla am na nit yoo xam ne bind na leen ci àdduna duñ takk gàllaaj mais may na leen àndandoo yoo xam ne saa boo leen buumee doo jàpp léegi nag da ngay gis sëriñ bu toog naan note bi may defar 24 heures nii note buy jàpp 24 heures amul bari na ci da ko wax mu ne la 24 heures sa jabar ñëw 24 heures sëy bi am 24 heures sa far bi bari na ci déedéet fekk ñaar ñu bañante nga fexe bañ ànd loolu yow ku la yombalal loolu yombul nañu waxante dëgg quoi parce que yàlla mayul nit nda di ñaan na nit dama lay may heure parce que bu lépp jeexee nag yàlla faaw ñu wékk ko mbiri nañu waxante dëgg rek notu 24 heures amul bu dee buum nit ci wàllu làmb jooni am na mais am na ñoo xam ne tamit boo leen buumee du jàpp comprendre nga am na jigéen ñoo xam ne dañoo am rab am àndandoo yoo xam ne tey àndandoo bi tey boo leen bëggee comme tey dañuy am far bu baax ñu dem ba ci biir far bi wan leen ginnaaw léegi far bi bu leen wanee ginnaaw seen àndandoo boo ko dàqul nga bëgg a boole ko ak faram du ànd parce que daa seen diggante dafa am lu ci nekk léegi nag boo ko seetee da ngay faj wàllu àndandoo ba pare soog a liggéey ci wàllu diggante bi am ñoo xam ne nag amuñu àndandoo bu jigéen bi da leen di wan ginnaaw da nga ciy def mbiru ñaan xool seen diggante xam fi ngay xuus fi ngay jaar ñu nekkaat parce que tamit am na jigéen ñoo xam ne tamit duñu xale kenn de foo jéemee ci ñoom da nga koy gis de te pourtant duñ takk gàllaaj mais loolu yàlla moo koy def si ñoom comprendre nga dafa am nit yoo xam ne yàlla dafa leen a am lu mu leen defal loolu nag nit ñi foog ñu xam ko moo tax sëriñ si buñ toogee naan ay notu 24 heures dañuy convaincre pour nit ñi ñëw ci ñoom client boo ko bëggee doo ko wutee noonu da ngay wane boo liggéeyalee kenn nit man bi ma njëkkee woote sëriñ damaa lal 6 jours nit ñi commencé ñëw ci man. ndax xam-xam bu bari wala bayre bee bari woon parce que yenn saa yi sëriñ bayreem ëpp ko doole te xam-xam bi du dem. non man damay samp sëriñ mais du ma sangu bayre waaw dama koy liggéey ci xorondong sëriñ dama koy samp secret boobu dama ko yor xam nga am mbooloo liggéeyal ko nit yomb na xam nga may wax sëriñ yi nañ bàyyi sangu bayre waaw amul njariñ sunu maam yi dañ doon liggéey ba am kaana ba dem ba màgget nit ñi di leen wuy si léegi da ngay gis sëriñ bu tàkk rek fay du man parce que tey am na loo xam ne bu ñu la ko liggéeyalee ci xorondong ñu liggéey ko nii jox la ko sées bi ngay toog lañ koy def saa boo xëyee dafa am loo xam ne tey moom ngay wis mbooloo mi dañuy ñëw 4x4 yi mën nañ di gaare mais du xam-xam parce que nit ñi comme exemple tey am na sëriñ yoo xam ne dañuy yor ay xàmb yoo xam ne tey bu ñu la sangee da ngay ñëwaat nit ñi for ñu bàyyi xel ci loolu quoi xam nga nit ñi la lañ yittewoo buñ ñëwee ci yow nañ faju nañ wér nañ am xaalis xëy dem liggéey doxi seen soxla looloo fi nekk baneen buñ leen mënal dara mais sëriñ bi toog naan ay wéef ma ba pare naan dama lay taal kooku daa xam dara. mbaa du mënu laa taal macha allah am na solo mais ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy Liss Ndiago Ada Fass balaa may dugg ci waa bitim réew ak ñi nga xamante ne nii ñooy xale yëmbalee ndax dégg naa seen jaloore yee ñaar mais diggante Liss Ndiago ak Ada Fass. Liss Ndiago Ada Fass combat bu neex la non combat boobu liggéeyuma ci combat boobu kenn oowuma ci kenn liggéeyloo ma ci quoi Ada Fass benn combat max Lac de Guiers lañ ma bëggoon a booleex moom am benn gaañ boo xoon ak moom ba pare ñu dégganteex man benn yoon après ñu ma doon oowaat yem wax ma demoon benn voyage quoi waaw mu jëw ñu cee liggéey waaw mais nag
muy li Ada Fass muy Liss Ndiago. Liss gars yi nee nañ matul mbër mais la mu àndal mbër la waaw la mu àndal mbër la de. waaw xam nga mbër bul xool jëmm ji mbër góor li koy dëgëral luy dëgëral góor loolu du jëmm surtout ci biir géew comprendre nga li koy dëgëral xanaa xamoo ngémbu mbër yomb na yombul bari na ci bagage yoo xam ne ñuy jox mbër xanaa xamoo bandaas yi ñuy bandaasee njulli loolu dañ ciy ngémbu mbër waaw ak mbootu yi ñuy boote liir gis nga làmb bagage yi ci gën a bari yu ngand yooyu noonu ñoo gën a ñàkk njariñ ci làmb gis nga mbër nawet buñ la taxawalee samp la dëgg samp bu jaar yoon boo amee combat sër sax bu la neexee mën ngaa dem bëri ji moo tax Modou Lo bii nii ñu naan sër kase lay indi moo gën a dëgër garabu xay parce que pare na leneen li ci des ay aaral la nii pour aar bëti nit ñeeg yooyu mais amul njariñ liy daan mbër du ñëw làmb léegi nag ngay gis benn sëriñ boo xam ne muy sumbu gaynde di sotti ay meewam di sotti ay soowam di mais am na soow bi tamit. waaw ñu moomuñu dara amuñu maam bu am ay rab amuñu maam bu am ay tuur waaw bitig yëpp foo dugg jënd meew léegi xale yu ndaw yi foo si làmbi booy sax dañuy tuuroo soow ak meew soow mi alxamis lañ ko doon denc ci xàmb ba alxamis dellu si waat ñu jox la ko nga yóbbu ko combat original bi ñeneen ñi koy sotti soow fii nii yëpp foo bi lañ yor Diop de borom soow bi waaw kooku yor na soow original kooku ñi koy ngembu kooku moom ñi koy waxuma ñi koy indi de sëriñ ñi koy indi de ñi koy ngembu ñooy voilà kooku sang nañ ko loo xam ne nii mooy loolu de waaw Ada Fass sama booy bi maa ngi koy ñaanal moo bébé Talfa yëpp wéetal na ma ndeysaan waaw xale bu am jom xale bu am avenir quoi mais nag nattu du ñàkk ci doomu aadama waaw am na loo xam ne yàlla moo koy programmer sa dund quoi waaw parce que surtout ni affaire yi demee ay xale yi tuuti bëgg a tëdd 5 ans di wax justice bi ñu gën a dawal yërmande rek xam ni ñoo ñooy avenir lañ quoi te ay cité de famille lañ bi ko affaire bi di dal bi may dégganteeg moom si guddi gi c'est là ma yaayam si jëmmi boobu man maa ko yëgal parce que damay dégg bi problème bi amee ñu naan sëriñ yi ñaanal mbëri xanaa du ñuy gisal mbëri dara Ada Fass problème bi dama ko gis woo yaayam ne ko carrément mu ne ma ne ko aara dañ koo jàpp si la yaayam dem fële si guddi gi waaw yemoo combat bi mu bëri woon yàggul sax si la ma yaayam woo doon ma wax na ma bi ma ko uyoo mu ne ma sa desitu xaalis bi la ma ne ko waxuma desitu xaalis bi de mu ne ma joxe naa xaalis bi suba dinañ la ko yónnee ma ne ko waxuma la waxu xaalis de waxu booy bi laa wax jugal nga dem xooli ko gendarmerie si la yaayam dem ma yeewoo fajar mu envoyé ma xaalis bi ne ma déggante naa ñooñu non kii mooy loolu problème bi dinañ ko régler ma ne ko waa baax na affaire bu metti di si marché waa yëmbal gëpp waaw di wax ni waa làmb ji ñu gën a bàyyi xel ñaari xale yooyu nga xam ne tey waaw si làmb ji lañ bokk di wax président CNG Malick Ngom ñu taxaw booy parce que loolu dafa xaw a metti si ñoom quoi muy Ada Fass ak bébé Talfa lan ngay tëjee ak waa bitim réew sa liggéey ak waa bitim réew waaw dëkkal jubal leeral rek waaw di xam ni bakkan bu ñam dund day ñam dee may wax sama mbokku sëriñ si am neex na torop mais lan mooy parcours bu rafet boo fi jugee way wu rafet waaw fii bari na ñu fi bari le woon mais seen jouru dëj bari na okkante de waaw kon li ñuy am nañ koy jaarale ci yoon fa ndox doon taa nag boo fa demee fekk fa tepp damay dégg koo wax mu ne sëriñ si xaaj bi ay fenkat lañ may wax ni ñëpp yamuñu ñun dañoo judd foo xam ne buñ doonee fenkat tooñ parce que dañoo judd xam sunu maam yi si luñ yoroon xam sunu maam yi si luñ doon dox kon ñun dara ci àdduna jaraluñu tey xama ñuy dox ci mbiri tappale parce que defe naa ni lii bi ma ko wootee léegi yàgg na yàggul mais nit loo woote daaw ba ren nekkaat ci dëgg la kon parce que lu dul dëgg du yàgg waaw maa ngi ciy sant yàlla bu baax maa ngi ciy dimbali ay nit ñi nga xam ne tey dañuy am ay problème mu këyit problème papier ñi nga xam ne dañuy bëgg wàllu tukkeex yooyu yëpp ak ñi seen diggante ak ñiy feebar ak ñi leen di sànni ay kortu ak mbiru seytaane yooyu yëpp dañ koy faj
ak ñi nga xam ne tey dañuy yor wàllu place pour bëgg a sampu ñenn ñi nga xam ne équipe bu nawetaan yooyu yëpp dañ ciy liggéey. macha allah am na solo duñ la téyewaat lu yàgg lan ngay tàggatoo ak mbokku internet. waaw xanaa di leen gërëm di leen sant waaw parce que lii yombul quoi waaw parce que li tax yombul mooy tey ay ndaw ngeen dëkk ci réew mi juddoo ci réew mi màggee ci réew mi di bay seen waar di góorgóorlu ma leen di wax ne nag nit ki ci loo nekk rek bul doon ragal parce que loo nekk di ci góorgóorlu di gëm ni sa diine moo la ko may nit a ngi taxaw di la ko soxoree parce que soxor ci àdduna lañ ko fekk ma lay wax ni oto bu jiitu du gestu bu leen déglu tontu bu leen déglu baatu ginnaaw boo nekkee ci àdduna nag di door lu nekk di nga ko dégg ñu lay waxal wax boo xam ne parce que liggéey bi ngeen di liggéey léeg-léeg ngeen guddee léeg-léeg ngeen teel a wàcc may wax seeni waajur ñoom ñoo leen jur ci farata yàlla sunnas Muhammad ñu gën leen a may courage ba yàlla sunu borom ubbi leen buntu wërsëg gi te gëm naa ni yàlla dina leen jàppale man site bu mus a def ak man interview dégg nañ la waaw parce que àdduna ñoo ma xam àdduna ñoo may seetaan xam sama qualité xam sama dëggu man du ma sëriñ yooyu man fu ma neex laay jaar aw ma sens interdit lekkuma xaalisu kenn tirandew ma kenn fenuma kenn lu may wax sama xam-xam laa koy defe ku may seet si da ngay ñëw ba sama kër jëluma samay bagage di ko teg ci TikTok bi mel ni kuy bitigu bëccëg jëluma ay bagage di ko def si ay bitig ak bitig bagage pour du pour ay bitig fi ngay liggéeyee la nit ñi di la fa fekk boo sàccee xaa ñu fekk jàppa sa yaay ak sa pap mais jël ay bagage di ko posté mel ni ñu yor bitig mel ni ñu yor cosmétique bàyyi leen naxaate yi ak tappaale nappaate yi ubbi ay site internet yoo xam ne da ngeen nit ñi ñoo leen di toogal site yoo xam ne yéen a ko moomal seen bopp ngeen di toog di taalu chaque minute ñu wéef nit 100 000 mu toog naan diw borom xam-xam la te nit ki defalu la dara tey jii bala nga fiy jóge dinaa la jox ay bagages yéen ñaan ñëpp bu ma leen joxee bagages yi boo leen ko sangoo ba pare ngeen woo ma après ngeen soog a bu leen nit laajee sama numéro ngeen soog a wax samay qualité parce que tey boo leen waxee nit samay qualité loolu bàkkaar ngeen ciy am te nit looy wax da ngay wax ci dëgg suñu borom rek tax man li ma jàpp ren jii li ma jàppale ay mbër ñu daan fii du jeex am na maire boo xam ne Pikine la dëkk bi muy ñëw fii benn jour mook borom këram ñu am problème borom këram ne da koy génn ci ko ay camion la yor takk ñaareel di ko génn maire bi ma koy jàppale bi muy ñëw ci man yorul fukki dërëm bi muy demaat Pikine maa ko jëlal 35 bi yëkki xaalis jox ko mu ne yàkkamtiwul ma ne ko yóbbu ko ba si arrêt car ba mu jël ko tey boole na ma wax ay kilifa ñu ngi may fay xaalis bu dul jeex kon sëriñ du yàkkamti da ngay foqale tiit nit day ñëw ngay profité naan ay jox ma 80 000 ay jox ma 100 000 di profité nit ki bu ko defee xam nga yaa ngi profité li ngay liggéeyal nit ki xooloo di ngay gis parce que xam nga ndase brefal leen naxe ñetti fan la bis bi nga koy def bis bi nga koy xam bis biñ lay bàyyi tan ab sàcc moom day profité waate publier ay ndoom bi 500 000 ak jaaro 800 000 jaaro yi nga xam ne da ngay dem si biir yi xam-xam yow yaa koy kii sunu borom moo la ko maye ñu ne jaamu yàlla la nit ki nag boo tey nit ki bu fekkee da nga koy ñaanal te mënoo kaa assuré li nga koy ñaan da nga koy dawal yërmande pour yàlla man ci def sutura réew mi pour mu normal ñun ñoo koy defar suñuy jukko suñu comportement ci lépp waaw. ayca mi ngi noonu Cheikh Saltigué la woon nee naa la borom ñaari dëkk yi borom Joal waaye borom tamit Yoff gis nga comme ni nga ko waxee léegi numéro bi dina jàll foofu à bas de l'écran incha allah ñu ngi ci nuyu bu baax ak ñi nga xamante ni ñoo ñu doon suivre mais di nuyu sama xarit bi maam Cheikh make-up nee naa la feccum liir bu neexee day jaajàpp ca mbagg toujours ci make-up bi moom moo fay nekk fan yii dama xaw a ñaaw waaye xam naa ne bu ñu làbbalee maak moom rek ngeen gisaat make-up ak xef yu bees ak wee yu bees ndax toujours ak maam Cheikh make-up rek noonu la koy defee ak man sama xarit bi ma ngi koy kontaane bu baax a baax dinaa leen jërë ngeen jëf